asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki julli di noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam vidéo bi nu leen defalaat vidéo la boo xam ne dañ leen ko fi wanoon ci xale boo xam ne dafa amoon jàngoro ci jumbox bi mu def ab poocóoram rek di law di dem ay bokkam jaaxle woon ci lool waaye nag ñu defoon ci vidéo gaar ko bokki julli di ngir nu jàpp ci ba jàngoro jooja deñ alhamdulillahi rabbil alamin bokki julli di jàpp nañ ci ñoom ñëpp ba yàlla dogal na xale bi opéré nañ ko kiyal mbum mi opéré nañ ko ba jàngoro ja dañ na ci moom ba set ca wecc alhamdulillah lii ngeen gis nag bandage la boo xam ne dafa dañagul ndax samedi bii wees lañ ko opéré léegi nag tey jii biñ koy fajaat ci hôpital biñ ko dindee jumbox bi dafa maase comme ñëpp la yemal fi mu toll nii alhamdulillah loolu moo sabab nu ni nañ defaat vidéo gërëm mboolem ñi ci jàppoon ci ñëpp ña ca def seeni dërëm ña ca ñaan ña partagé vidéo yi sax ñëpp rek nu ñaanal leen yàlla suñ borom bi tabaraka wa taala nangu seen jëf yooya ñu jëfoon yàlla na ko yàlla boole ca jëf yi leen di tàbbal aljanna ñoom ñëpp waaye daal sant yàlla xale bi tane na alhamdulillahi rabbil alamina Baye Balla su dee am na lenn loo ci wax lu gàtt rek. waaw incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam loolu moom. il faut ma am lu ma ci wax ndaxte gannaaw man maa amoon soxla. ba nga xam ne bii kii jaaxal nañu lool. ñu jóg ngir yàlla. ñu yebal ñu ci ku ñuy wax Pape Dieng mi El Hadj Pape Dieng sëñ Pape Dieng mii nga xam ne ustaas la. ñu ñëw ci biñ ñëwee. yàlla dogal na moom dox na ci tànk yi mu man fexe na ba nga xam ne bii yebal na ma Dakar ma dem Dakar ma demee kii yem ma booleel la nga xam ne bii moo war ci xale bi yëpp def na ko alhamdulilah yëpp ñoom ñi nga xam ne mooy docteur yàlla fa ma yebal moom fo def nañu lañ war a def lépp ba tey gone gaa ngi nii mi wér na ba alhamdulilah su ma yeboo daal ni wér na ndax tey bii buñ ko yóbboo ca hôpital ba di ko kiiwaat ndax samedi lañ ko opéré woon biñ ko yóbbuwaatee hôpital di ko kii daanaka gisuñu ci dara lu ma ne bii lu ñu xaw a jaaxal la lépp daal saafarawu na jumbox bi daal mel na ne comme jumbox ñëpp tey alhamdulilah kon loolu sant yàlla la sant yàlla googu nag moo tax ñuy di leen delloo njukkal ndax ñi ko defoon ba yi ci def seen alal ak ki nga xam ne moo fab vidéo bii seet partagé ko ba ñëpp yëg ko itam ba tey yàlla dogal lii saafarawu bi tamit kooku il faut que ñu gërëm danañ sant alhamdulilah waaw ñaan daal ku ci def sa gërëm daal yàlla na la yàlla fay yàlla na la ko yàlla fay àjjana yàlla boo ko ñàkkati amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi jërëjëf Baye Balla waaw kon su ko defee yaa faati Baye Balla li mu wax rek ñu ngi koy rafetlu waaw mbooleem lu ci waay def daal yal na ko yàlla fulu waaw lu ci waay def yàlla na ko yàlla fulu Pape Dieye ñu lay ñaanal yàlla nga gudd fan ànd ak wér gi yaram yàlla sàmm la sàmm ñëpp li ngay def ci dëkk bi lépp yëg nañ ko waaw li ngay def ci dëkk bi lépp yëg nañ ko waaw ñu ngi lay sant di la gërëm génn góor a gudd na waaye li sa waaye laal borom yëg na ko waaw jaajëf li ngay def sant yàlla rek kon su ko defee alhamdulillah bokk jullit yi noo ko bokk déggandoo xale baa ngi nii moom terewu ko def dara de xanaa terewu ko def dara day foo di dem ak dik tey jii dama leen moom téye leen ko ndax kii bu ngeen ko téyewul mën naa am mu indi kii téye leen ko mu naan cëpp ne ca gone yi di foo ko alhamdulillah terewu koo lekk terewu koo naan alhamdulillah terewu koo dem kii sant yàlla moom daal demul lenn lu mu ko yàq kon alhamdulillah kon bokk noo ngi sant Baye Balla vidéo bi vidéo loon boo xam ne rek ngir sant nit ñi ak gërëm leen ndax ba nu jaaxlee danoo defoon vidéo wan leen ko ba jaaxle ga demee it dañuy bokk ak ñoom ñëpp mbégte ma rek alhamdulilah ñëpp nag baax na jërëjëf waaye yow mii nag sa sant moom amul solo jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu moom daal xam naa ni loolu war a waaje moom sant yàlla alhamdulilah